Waaw, assalaamu alaykum mbolo mi ñu nuyu ñëpp fépp fu way nekk ñu la naan jabu loxo ñu sant yàlla moom mi ni kat nan ba nu ñëwaat fi toogaat ak yéen jàkkaarloowaat ak yéen ci àjjuma ji ñu ziar ñëpp di ziar suñu sëriñ bi muy sëñ Assane Kane Nasro asalaamaaleykum Kane wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu jiital sant suñu borom tabaraka wa taala di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam di leen dalal ci nasrullah yi ak ci bis bu tedd bi di àjjuma di leen nuyu leen ak gan ñi ngeen fi fekk yépp di ñaan yàlla mu defal ñu dégg ak topp ak jëfe jéggal ñu jéggaleen ci barke yonente bi alayhi salaatu wasalaam yaa soxna Aïcha ak Serigne Abdou Assis ak waa Télécom Média yépp ñu ngi leen dalal ci barab bi bismillah. Waaw mbokk yi comme ni ñu koy faral di defee saa su nekk vendredi bu nekk Senu Kom Media may leen benn émission boo xam ne kii ñu wax Serigne Assane Kane Nasro moom moo koy def di leen jàjje di ñu jàjje di jàjje ñëpp képp ki nga xam ne war na cee mën a jàjj ko rek incha allahu rabbi loolu lañ ci fas yéente loolu lañ ci jublu. Tey ñu indil leen thème bi nga xam ne dañuy laaj kan moo war a dem màkk lan kan moo war a kan moo digle dem màkk bi mais tamit kan moo war a aji ak lan mooy faratay dem ak lan mooy farata màkk ponk yi ñu fa war a jëfe. Jërëjëf ñu sant yàlla baax baax laaj bu am solo la ci diine ndax toll nañ ci waxtoon nit ñi sax tàmbali nañoo dem fi mu nekk waaye wax la boo xam ne comme day wëy ci at yu nekk at mu nekkit ku lire rek page yi mu nekk ci net bi li nga ko fa fekk bu dee kan moo ko digle mooy suñu borom moo wax benn jaamam bu ñuy wax Ibrahima ni ko nag ma wooteel fii nga nekk muy màkk boo màkk mel nii te tollul nii ña fa dëkk ni dëkkuñ foon boo mel moom képp la woon ak jabaram muy Hawa ay astafurlah Hajara ñu nekkoon fa nag ci situation bu catastrophique maanaam bu jafe waaye gis nga thème bi nga génne keroog ci wàllu sëy day dugg si ci li ngay wax sëy bu barkeel ci soxna su baax tanungu ak borom kër bu déggal yàlla moo tax màkk am quand même ma wax naa la keroog ni la suñu borom bi mu bëggee def développé adduna ci sëy la ko jaar kenn la bind muy aadama ci biir aadama nag muy def par père pour bëgg yëf yi gaaw père yooyu mu jox leen ndigal ñuy séyante pour événement yi di am parce que siit mooy premier événement yi jëkk a am te booba dara xewagul ndax booba avant tudd mbaa ngénte day fekk nga sëy ba pare kon siit mooy ndey lépp ñu doon séyante ñoom ñooñu aadama ak ay doom ba nit ñi baree ni ñu baree aadama moom ñëw na màkk fii kaaba gi nekk sax moo fa jëkk a taxaw fi ñuy tuddee Arafa bi leen yàlla génnee këram fépp yàlla ko moom waaye pour ci déggin kër gi ñuy wax àjjana bi yàlla bindee aadama foofu la ko yóbbu pour mu noppalu ji fa ndax coono yi fi mu ko jaarale ci desert ak fi mu ko bindee da ko yóbbu àjjana yóbbu ko ci benn standard bu rafet ne ko na fa dëkk bi mu demee te xiiwal yi bari te mu bëgg ko jàppale la yàlla wut jigéen teg ci wetam jigéen ji nag mu génne ko ci wetam moom ñu bari wax ni faaru càmmañam waaye loolu waxin la rek day wax ni fi mu tëddoon ci côté góosam bi mu jógee fi la fekk awa génne fa waaye li ko sos moom créé ko ba mu judd moo créé awa waaye du caagee nag aadama ko jur parce que jur jigéen a koy def te naq jëm suuf lay jure wet kenn du ci jur waaw suñu borom mooy yenn saa yi bu bëggee joxe message am nu mu koy véhiculer moo koy xam moo tax mu tuddee ko noonu léeg-léeg ñu ne wetu góor moo tax faar yi manqué waaye du noonu xam nga wax na ni inna masala xeesa kama sili adam xalaqahu min turabin suma xaalalahu kun su leen eesa yéeme pour nu mu juddoo ci ñàkk gi mu ñàkk bàyyi
te am ay kep né da ngeen sét lool bu baax parce que adam nak amul won yaay amul baye te judduna boy yim ko am nday kep te mo baye da nga sétul ki amul yaay amul baye xana do yim ni kon do yim ci ñoon hmm lool la wax bu ko defé mu sos len ñom ñoo ñu ñew arafa li tax mu tuddu arafa ibrahim adam momula ak awa waxna ni lopp jooni at warante nañ ko ñom ñaar bi len yalla méré sanni ki penku sanni ki saw biñuy joy di joy ba tuup jot fi arafa nek ki dafa taxaw ci bele xeer ke taxaw ci be xeer ñu gisante mo tax ñu tuddé ko arafa moy seenante ta xami konté ke xamni ke moy diw mama andalon bu jëk ke la xamni ke moy diw mama andalon bu jëk lolu moy xamanté xami konté ki ma riron ma don ko wër mo nga né kale ni ma né kam riron ma don ko wër ma nga né lolu moy harafa yawma arafa nak moy sour bi lolu amé won wa moy sour bi mu amé won ñu ni sour bi xamanté bi amé won motax ñu tuddé yawma arafa moy bu né subale tabaski kon lolou acc dafa sédel koy ponk lu nek ko waral la ci wax arafa adama ak soxna waye problème lañ amone bi problème bi len di yalla di solliciter ci arafa la muy ben yalla fa ko def ci bir acc ku taxaw arafa njéggal gam njéggalon adama ak awa mu njéggal lako même bo nek sénégal ta wor bis bobu ñu njéggal lako setané dafa wax ni bis bi ko gëna naqari ci kaw suuf moy arafa mo iblis ndax bu arafa joté ci yor yor gi ba bi takku sandi passé lol lañ wax amna wax taxaway arafa mais du taxaway kèn do dem ni fa jonn rek taxaw kèn do def lolou hmm da ngay dem tok ni di julli ci yonenté bi wala ngay jang alquran wala ngay ñaan li nga bëgg wala nga lamb sa armal di dox né wala ngay ci kaw xéer yi waye du dem rek taxaw ni jot nonu nit ñi ñoy waxe taxawayu arafa mais du taxaway togaay la ki nit du ñew ba ci ben barab nga ne fa jot ba ngon jot taxaw kenn du ko def wa deeng nga lolu moy li fi nek bu ko kene ba len di yalla jéggal nak lolu am setan nak arafa bu yor yor bi xasse tak saqi muy 9h30 ci suba ba 5h passé jëm kaw ndax bu passé dañ fay joggé dem musdalifa génn arafa dem fuñ wax musdalifa musdalifa mi ngi ci digënté arafa ak makk fa ñuy jëlé ay xéer ñuy sanni jamm sax bobu benn affaire la sétané da fay yuux ñu laaj ko lay yuux mu ni yalla dawul togn waye bu doon koy wor mané daf ma wor lutax mané ko mo mané won ni yow képp do dem sawara señ borom ko wax ci alcorane dana lay jox ba nga doyel ay minitant ak minitant yu bare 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 ngeen and ak ñum tabbi sawara ma liggéey ci liggéey bu reuy def sama campagne dëkk bu ne man ma taxaw fa def fa sama discours def fa sama bernde tegg fa sama podium folo fa nit ñi ba ñu bare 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 sanni ma carte pour ma wara gagner ñepp ma wara and ak ñom dem sawara benn bis bi suñu borom xey yaqal ma lepp luma liggéey woon yeggal nit ñi neena bis bi moma naqari setané aduna ané bi yépp 365 jours bis bo ko ci metti yow ma araf wa kay lolo ko ci metti ndax la fay tew na mu bare senegal rek amna juroom ñett juni yu tegal amna rew yo xamni nangam million lañ am ño fay tew soko sété lu mu niw plus de 20 millions ci ay personnes dañ fa len ci sour bobu non la señ borom day fa ben big rouge bare mbolem ku tewon ci barab bi lo defon ci ane bi bal na la ñom araf ku bëggoon acc ta acc ci wo waye am nga yéene ta fa nga nek woron nga bis bi balal na la ñoo ñëpp nga xamne sétane da leena gañé won façon moy gune nak moyon nan ko bis bobu la ko yalla effacer moy arafa moy benn bi kon koko tax mu am ama jëmmi fi kaaba gi nek mom momu da adama ñëw na fa defon na pose première paire xam nga li ngay gis ni muy ñuul nit ñi diko wër lolu moy forme bi waye lañ fay sét xeer bu ndaw la
mu nga ci biir kaaba ga ci digg ba la nek loolu nit ñi duñ ko gis ñaare ñi nga xam dañ leen di cëral lañ koy ubbi ñu dugg ci biir di ko xool kaaba gi dafa am benen kaaba bu nek ci kaw bu ñuy tudde baytul mahmoud mu nga ci kaw asaman wax na ni bo passé sidratul muntaha ci diem gog nga xam ni fi la yent jaare won bi miri ñaan te ñom jibril yemon fa ak albura ci kaw mu fa la fofu affaire bi nek baytul mahmoud nek boba lañ wax ni tak ndéram ci suuf moy bi manam keur sun borom so amone porte bu yalla jaar dañ wax ni fofa moy porte moy buntu bi waye porte bi fimu cité wu except moy fi ka bi nek no jakarlo xam nga bu sun borom wax ni lima bind ni war ma jaamu yeen nit yeen ci gëna tuti ndax jine yeen ëpp fuf juroom ñaar yoon jine mopp nit waye mom day gis nit tanditu ko gis malaka mopp jine waye day malaka day gis jinne di gis nit tanit ak jinne duñ ko gis ndax su len nit doon gis ñom ñaar nit du talalek du talafé nan ngir niñ mel motax yalla neubul len ko ñom ku ne ci ngepp doole dang koy gis waye ki lepp doole do ko gis motax malaka dañuy gis jinne yi di gis nit ñi motax fu nit defé lu mu wurtu def ni kenn gisul ñom ñu lay gis ñom jinne yi dañuy gis nit ñi waye nit ñi mom duñ len gis ñom ñaar ñoon señ borom ni buma kenn jaamul woon lima yor ci malaka ci kaw ñu jaamuma kep doyna ma nek yalla té ñom duñu lek duñu naan sabbal moy seen jaam seen borom moy tuddu suru borom amna ño xamni balen yalla bindé ba fiñu tok ni batul la ilaha illa la nga xamni 12 sifrul 12 araf la 12 lettre ci lañ ko commencé won ba légui ni mëna gënu tuddu bat bi mu jeex amna ño xamni batay ji première lettre muy laagi lañ continuer di wax la baat ne tukki duñ egg ci fugu mu jikko ndax reey baat bi ci ñom ak doole ci amna ci malaaka yo xamni balen yalla binde ba legi dañoo talal seeni laaf melni koy kabar wacce guñ ko buñ ko wacce moy bispinj non lañu sabale amna ci malaaka yo xamanteni dañuy ruko ni kuy julli def di tuddu subhana rabbiyal ahla bobu waye fan ruko noné duñ siggi mukk dul bisba yalla ate jamme amna ci malaka yo xamanteni ni ni nit di ruko di siggi wat baaje bob non lañ nekké fañ taxaw duñ fa jog amuñu soxla fenen amna ci malaka yo xamni nit di sujooté bi len yalla bindé ak légui ñu kuttu mbal dupp seen jëbi di tuddu tu seen borom duñ ko duppi en tant que yalla rayul jamme bis bañ len di dékkal kenn ku nekk ben mu la suñu borom jox ben ses ben fé bo xamni mom ngay def bo xamni amul sens man té ñom ñooñu ëpp nañ nit ñi fukki jooni yoon ak ñaar gis goko okay ñom ñu ngi ci kaw asaman si ñu ngi ci suuf yi ñu ngi ci yenen barap motax yalla dafa bari le te nit mënon na ñak ta du ci bok nit mom mu jëss sosu motax kéré bi ko yalla créé sax ciow li bari na ndax bo malaka fi nek di jaamu suñu borom niko yalla bëgg mu tek ci jinne mom itam mu don def effortam ba man motax kéré bi suñu borom andé 3ème partie pour andi ko fi ñu wara nek na xëccu pinch mi ñaara ñoy dañu opposé woon ni ñoon di du fi amé kenn ku nek andi sa argument malaka dañu yalla loy doye kenen bu ne kula sabbal nga bëgg loolu lañuy def bu ne kula jamm loolu lañuy def te ñun duñ la moy bu fekke liñ lay jamm da doyul nak nu ngui jéggul nga wax nu yok ñom loolu lañ wax suñu borom contre ñu ko waye wax nañ lo xamni d'accord ñu nit am nit bimu jëlé cadeau pour opposer wu mom ni d'accord ma ci jëlé jité nek président nit ba ko yalla lay da wax ni mom bu fi ñëwé nekku du lu moy ak tour deret ak diw ak sacc ak wax lu bon té ñun bo lo bayé ñu continuer loolu duñ ko fi défé suñu borom ni waaye pinc mi yeen kep mën nañ ko mom fokk falé bi nak dañ koy xëccu ci la créé nit amna ko wax nak ni suñu borom bu doon ku ñuy yey moma bi ñu toll gaay yi lañ waxon di bo sakki nit loolu la fi nekké nit dañ koy def waaye rek da leen waxon ni luma neex lay def ndax la amul sama yef akay motax mu bayyi nit muy def li fi nit lim ñëwé mom dong moko ñëwé kon pour wax la lolu ci la nak adama ñëw na ci kaaba gi def ko yonent bi mu musa jaar ñëw na bo démé ba sa dundu jeex ndax adama fi ne ma lay wax juroom ñetti témérat la dund dawuda dooma juroom ñaar fuk témér juroom ñaar fuk adama mo dem ba yag bi dawur ñe mi sété ay fanam xam day gatt mu yalla may na ko 70 nga jox ma juroom ñaar témér ak fan wer kéré bu ñu bëgg dé sax mu jina bëkkoon nga wat ni ma ko ma joxon nañ ma ko joxat señ borom ni ko may won nga ko te mënatu la nek waaw kon loolu mo continuer wat ak mom
ñom daoud ñom ñom gaay ba 124 mili prophète yi nek kenn ko ñew ne ci kaaba gi fi nek koy mussa ñew rek ñom nga tek fi xeer bi bobu ni ngi koy tabaxé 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 gun ko non tabax bi ni mu melni mi ngi commencé ci bi yont yalla met assal ñu ñewé waye ibrahima ñom xeer rek lañ defon bu ndaw def ko saaru comme kaf wala ngunu ku ñew daw di wër xeer bi waye bi nak ci ngir mo ñew salam dañ ko yëkkat bu toll ni ak ñi ko jittone touti ci kanam waye lolu ben siècle avant yonent bi tax tax ko commencé waaw kon lolu moy fi ñuy wër ni tay diko tawaf nga xamni bo démé wër kaaba gi li julli di mag mag wër kaaba gëna mag julli fofu daw daw ay xel di wër fenen fu lu fofu nak julli fa gëna mag no xam lolu fofu nak ibrahima momu bima amé soxnam soxu tan jaar ci seen cioné ñom ñom ñoñu ba ñew fa la ñaanon suñ borom ne ko dëkk bi nak moko dafa mu nekk dëkk bo xam da fay dessert amul ay ndox amul fuñ mëna bayé té dama amon sama aaw mu fiir ma gën ak sama ñaarël ñew fi ñew na ci monopé té bëgg na barat bi ndox yal nak mako défaral suñ borom nangul ko ko ngir soxna ci yiw gis nga jigen ju bax moy défar aduna waaw fo gis mu bax jigen ju bax la ci la yalla jaar tay li sa si ak fe yépp jigen ko fa def yalla andi fa soxnam ay an astaghfirullah adama nu nek fa ba jant so kéro bi mu génné kër aaw bi ba ngon jot mu yor liram bu ndaw bobu di ismaïl kéro ba muy dem ni ko maangi dem mu ne ko ko fi bayil fi amul ndox amul lam amul luma lek mu ne ko denk na la suñu borom mu ne ko kon ma tok fi budé yalla nga ma denk waye bu don pexé ndi dag ma yob bayil xawu fi ken gis nga lool motax fofu lañu jëlé ni jigen fu ko borom kërëm yob na fa dem fofu la waré ni goor mo wara dëkkal soxna waye benn goor amulo droit bayi sa soxna muy luyé nga nek yow ci sa keur bop nan mo ne wala li xew sa soxna day liggé nga lam yor ci la bëgg dedet yow ya ko wara yor ya ko wara dëkkal ya ko wara dëkku ya ko wara wot goor gu yo xamni defo li ta sa jigé sa soxna balu lako bo legé da nga dem sa wara jigen yalla daf leen mayon jam lepp goor gi leen ko wara defal motax kéro bam ko ne yalla lay denk mu ko kon man na wét ak suñu borom waye bu don ma yow kessé mu ko jëm ba jëm fa dess gam desone fofu bayiko fa mu dem mu lor yor liram bi nga xamni simin la am defanan ci lendeum bu xeye yandu ci all bo xam du lek bu naaju tanke muy gis boy xol fu xawa sori da ngay gis muy xawa melax wa bu dikke de nga muy xawa melax nga xamni da soxla day joge fi ci doj wi daw dem ca we yeur ba xam li ndox la wala det pour man ci jël lum nampalé domam lol moy safa ndox safa moy firi ndox wal marwa ak gaaw ndox bu gaaw deng ko marwa ta moy kuy rombu ni tan wif ni di daw ay safa moy kuy dox ñu ni safa ak marwa lol soxna ko defon fekk jeukeram bayiko fa dem lol ibrahim sax fekk wuko jigene ko créé ma wax la ko kon jigene yi tuti wun mo ron daw ca xeer we xol baxam yeurnu ndax amna ndox ma jox sama dom rak goj bu gisul dara mu gis lu melax mu dawat dem ca xeer we xol baxam lima don seen mi melax ndax noxlam di gisul dara mu dawat dem ca xeer we 7 fois yam ko defon muy 3 ci wi 4 ci wi boko defé boko quelqu'un moy 7 fois yi moy juroom ñaar yoon yi nga xamne ku dem ta dawoko sak aj manki benga lolou mo andi safa ak marwa ñu bal ma bis bi ci setan affaire bi koku ci dara ji la bokk hein lolou mo andi safa ak marwa bimu dawe def lolou ba son nak te gisul ndox mu daw ñew ci berceau bi fimu teralon xalé bi la fek xalé bi tam mar xif nonu xalé joy di wéx tank yi fimu don wéxé tank yi la yalla yoni jibril mu keddeko sam ben ci testenu xale bi yaaji tebe fa daw ñew fekk ndox mi di wal ngir doom ji di ismaïla moko def waye ci katanu jibril nak mo bu mo fa gusu ci ba ndox may balbal na def bu xam nga ci wobu toj bu don ci suñu lak ñun fi ñun man nga ko tudde koy wax defal ndank nu ngeen koy wax ci tubab waaw waye bu le ci sen lank ibra sam ngay wax waaw ndox mi defal ndank ci lañ jëlé sam la
moy dalal wala doucement joj wala dank joj ngi wax non ñu fop batay lak wowo andiko yaay ji mo doon wax sam nadal motax fofu na borom xam bi jele ni bu fekkonté ni ndey ji biko yalla nungulé ba ndox mi bënn waxul won sam kon kenn duuti sam mak sam dana wal ba ci Sénégal parce que loolu suñu borom naron waye mom ginaaw mom barké ma ta motaxon liko yalla may doone mu ni nadal motax sam dal motax ba fim nek ni man nga ko def ci auto transporter ko mais meñu suko yok ci wobi mu ras fi na sa yo yoké xootay fien ba ndox mi taxaw mak jëm nañ ko comme ni mel té dañ koy jëlé digënté mak diko yob Medina ay 450 km diko jëlé diko yob Taïf 1020 km diko jël diko yob benen dëkk ci nangam km yi ñu né kon nañ def légui téw yi pour ndox mi mëna dem rek ci bir mak mais biñ ko défé ba installé ba paré ndox mi dafa dey dem gënal ñu dindi wat sen téw bayyi war ko ndox ma gënal fi né mënu ñu fexé ba yokku li wër tien bi mu passé bir mak mën ta né motax bu aj joté ay sétar lañu wut yalla may leen farlu ci lool nak ba fo dem ci mak fek ko fa da nga nan ñepp sam lañu nan waye seen farlu la waye du tien ba fa ek lolu moy ak njambar kon ma ngi lay wax ni la waral arafa adama kaaba gi ibrahima sam ajara deng nga salak marwa ajara sam ismaïl deng nga ko ben point bu nek pour nga xam ki tax ñu def ko